asalaamaaleykum gars yi avocat Sonko la maa leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal sama bopp gars yi Ousmane Sonko dafa publier benn photo boo xam ne daf cee ànd ak benn jàmbaar benn gaynde koo xam ne bi xeexal Sénégal jotee dafa taxaw xeex melul ne man samp xelam daw Ousmane Sonko da ko publier mu ànd ak moom photo muy Matar Mané mu wax ci moom nag maanaam kañ ko daal. léegi mu am ci ñoo xam ne si ñi ngi critiquer loolu gis naa ci Diallo bi nekk Seneweb Diallo yow man duma la wax dara duma la attaqué duma la kii mais nag dañuy waxtaan ndax da ngaa wax sa xalaat kon nag ñun tamit dañuy wax suñu xalaat ndax Diallo man jàpp ma la journaliste boo xam ne si nii da ngay far quoi jàppee ma la loolu ndaxte saa bu dal ñu jotee da ñuy dal saa bu dal ñee jotee da nga leen di dal man seetlu naa loolu ci yow xëy na keneen ku ko seetluwut loolu yow la mais man li ma gis laay wax. mais Diallo nee na Ousmane Sonko warul woon a photo ak waa ji warul woon a maanaam publier photo bi ak waa ji ndaxte rafetul nangam affaire yooyu noonu Diallo pourquoi Matar Mané mii warut a photo ak Ousmane Sonko pourquoi Ousmane Sonko warut a mën a publier photo ak Matar Mané mii Matar Mané bi xeexal Sénégal jotee génn na xeex lim ci daj lim ci dund tëkku yiñ ko tëkku daw yim daw génn këram lu ne mu daj ko. benn photo bu mu photo ak Ousmane Sonko génne ko ñu ne warut a photo ak Ousmane Sonko Matar Mané deful comme man ak samay morom ne ci réseaux sociaux yi di saaga du saaga kat Matar Mané nekkul délinquant nekkul dara yàqul dara da doon xeex ak takk der yi ndax takk der yi lañ wàcce woon ñu rey sénégalais yi dañoo xeex ba jot suñu indépendance Matar Mané mii doon ci acteur bu am solo bu am doole waa léegi nag ñooñu noonu bis bu ñu leen di sargal ñooñu dañoo mérité sargal ñi nga xam ne si ñoo doon newoon ci terrain bi di raak sargal national lañ mérité kon bu leen wax lu mukk ne Matar Mané wërta mën a di Matar Mané man déglu naa ko muy expliquer jaar-jaaram mu dawoon dem ba àll boo xamante ne nii mooy loolu noonu ndax lan dañ ko doon wër mu dagg ay rassaam lu ne mu def ko ndax lan photom yi gars yi publié woon may leen ñu jàmm Ousmane Sonko defal lu la neex defal lu la saf gis nga ñun yow lañ fal te ñun dañ ne la lu la neex defal ñun contrôlé wuñ la lijjanti wuñ la ndax ñun xam nañ ne yow loo def daa war yow loo def daa war waaw loo def daa war bu loolu jàllee nag pourquoi gars yi pourquoi maanaam nga yor sa réseau bi nga war a nekk répondeur automatique nit am lu mu bëgg a wax amul fitu génn wax ko. jox la ne la waxal ma ko nga génn di ko wax loolu du ñàkk fayda barke alxuraanu karim laa lay wax de nit ñemewu ma koo def man lu ma wax sama yëg-yëg la man lu ma wax man maa ko yëg lu ma wax ci nit man maa def samay investigation samay enquête barke yàlla waxal ko sama bopp mais man kenn du ma yónni may wax gëm leen seen bopp ngeen bàyyi nit ki lu mu mënta wax rek mu làqatu ci ginnaaw yéen ne leen waxal leen ma ko ngeen waxal ko ñàkk ngeen fayda ñàkk ngeen bopp doon leen ay nit ngeen mature weccat yi ñu leen di jox fukki dërëm yeeg ñaar dërëm yeeg ñetti dërëm yi bu ngeen ko liggéeyee am ko yéen a ko mën a liggéey mënu leen a liggéey yéen a ko mën a am mënu leen a am martaat ci boppam moo war a xewi Sénégal nit da ngay gëm sa bopp am na famille yoo xam ne nag moom ku ci bokk loolu rek ngay mën a dund barke Serigne Touba martaat rek cam